tey di Mame Thierno Birahim Mbacké ñu dend nag ak kii di Serigne Cheikhouna Lo Serigne Cheikhouna Lo di doomu Serigne Mokhtar Binta Lo ak Soxna Bousso mu Mame Thierno Mbacké Soxna Bousso Thierno Mbacké kon ñuy waxtaan ak moom ci mbiri Mame Thierno di ko jukko laaj kan mooy ki nga xam ne kii moom la ñuy màggal kan mooy Mame Thierno. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi wahdahu wasalaatu wasalaam ala ashrafil mursalin jërëjëf Moustapha ñi ngi lay sant bu baax a baax la xamal ne laaj bi nga laaj lu am solo la li ñu la ci mën a tontu nag day yu bare bari ndax Mame Thierno dafay nit koo xam ne wax ne mu demee dafa yomb te waaye dafa jafe ndax li ko yombal mooy Mame Thierno moom li ñu ci xam mooy ki nga xam ne jamono yi mu doon dund yu baax yi fi nekkoon andaaram jum ci ko ci masa natta rek buur na cal la Mame Thierno bu ñu nattee andaari lislaamam buur na cal la bu ñu nattee andaari ak taalibeem diggam ak Sëriñ Tuubaa buur na cal la bu ñu nattee andaaram diggam ak ñu yiw ñu doon dundandool buur na cal la bu ñu nattee andaaram ak gor yi nga xam ne ñoo nekkoon ci réew mi te gore bal mu jar leen lu ne andaaram buur na cal la kon Mame Thierno ci yooyu wet mën nañ la wax ne mooy kooku ci geneen wet mën nañ la ne Mame Thierno moo di doomi sëñ Mor Anta Sali di koo xam ne moog Sëriñ Tuubaa ñoo bokk benn baay di koo xam ne wetug yaayam mooy waa Kooki ñi Mame Thierno di koo xam ne mi ngi juddu ci à peu près 1862 1863 ca Poroxaan am na sax ay wax yu bari ñu naan jaaba ko nag nangam waaye li wér mooy Poroxaan la juddoo bis bi mu juddoo it bis la boo xam ne képp koo xam ne juddu nga ci jamono yu mel noonu ak xew-xew yu mel noonu du ñu mën a ñàkk yaakaar ci ne ëllëg si biir nit ku dara ngay doon ndax bis bi mu juddoo kero bis boobu mooy bis bi nga xamee ne moom la Maba Jaxu doon xeex ak tubaab bi ci barab bu ñuy wax Paate Badiane muy xare Paate Badiane bi nga xam ne bu ñëpp xam la bis boobu mooy bis bi nga xam ne ci la Mame Thierno gane àdduna wax nañ ne jamono ji nga xam ne mi ngi judd ñi ngi dégg sox yi muy tàkk loolu ci wetu ak juddoom noonu la demee Mame Thierno nag nit la koo xam ne mbooleem wëlër wala baax-baax yi nga xam ne danañ ko bëgg ci ab jullit wala ñu di ko bëgg ci askor wala ñu di ko bëgg ci ab taalibe yëpp daje woon na ci moom daje goo xam ne it du daje dañ koy wax rek ne daje na ci waaye dafay daje goog da ko pratiquer ñu gis ko ndax moom amul lenn lu mas a def loo xam ne yent yooyu ma limal man kenn mën na ko caa condamné musta def loolu l'islam mën na ko condamné musta def loo xam te ne ak taalibe mas na ko condamné mën na ko condamné musta def lool ak yiw mën na ko condamné musta def lool ak ngor mën na ko condamné fu mu mas a defee ba noppi rek l'islam ne ëskay taalibe gi ne ëskay ngor gi ne ëskay yiw gi ne ëskay loolu daal moo di. waaw ci defen yooyu nag digganteem ak Serigne Touba naka la demoon ak liggéey bi nga xam ne def na ko ci wetam. jërëjëf Mame Thierno ak Serigne Touba nun tur nan dool di ci wax la ca xew lépp wala la ca am lépp ala kulli xaalin lañ ca mën a wax mooy Mame Thierno diggam ak Serigne Touba dafa am yooyu ku ko am ci nit sa diggante ak moom lu ca waay amaat leneen lu ne it kii moom lim ci am doy na ndax Mame Thierno li taalibi Serigne Touba yi di bari amul benn taalibi boo xam ne man nga ne ba may ñëw ci Serigne Touba fekkuma fi Mame Thierno kooku mënta am amul benn taalibi boo xam ne man nga ne li Serigne Touba doon xamle maa ci ëpp Thierno ab xam-xam kooku mënta am amul benn taalibi boo xam ne man nga ne bis bi nga xam ne Serigne Touba xamuñu bisu boobu gën naa yërëntalu ci moom muy keroog ba ko tubaab yi di jàpp di yóbbu Gabon bisub keroog amul ko mën a wax ne yi Serigne bi amoon ci kaw suuf dénk na ma ca lenn ku dul Mame Thierno amul kenn koo xam ne man nga ne bis sàngam am na lu ñu noon Serigne Touba lool loo xam ne ba mu koy deflu Thierno nga fi te defloo ko man la ko defloo amul kenn koo xam ne man nga ne man mii man la Serigne Touba gënoon a wóolu ci Thierno amul kenn koo xam te ne man nga ne Serigne Touba defal naa ko lool Thierno defalu ko lu na toll loolu kenn mënu ko wax kon nag yooyu day def ne bu fekkee dafa daje diggante Mame Thierno ak Serigne Touba kon Moustapha wax diggante Mame Thierno ak Serigne Touba dana yomb lool ndax nit boo xam ne kenn jiituwu ko fa kenn appelé wu ko fa Mame Thierno lim am ci Serigne Touba booye boo ku ne am loola soob ci Serigne Touba waaye moom yaakaar naa ne lim am ci moom kenn nit mënu koo weddi
kenn nit mënul ne li mu ci am doyul kenn nit mënul ne li mu ci am moo ëpp li ma ci am moo ëpp li mu ci am loolu nag day dem bu fekkente ne ku toll ni Serigne Touba am ku mel ne moom lu mel noonu jaar seen diggante yaakaar naa diggante Maam Cerno ak Serigne Touba loo am solo loo xam ne loolu ci yi jaaroon diggam ak moom. diggante nag ak taalibe yi ak jeexitam ñu ngi fi bàyyi. waaw diggante Maam Cerno ak taalibe yi xam nga li wér li ñu xam mooy Serigne Touba li mu yëgoon ba tax muy def li arab di wax naxda masalan di def lu mel ne ab révolution ngir bëgg a yeesalaat lislaam ji mel na ne loolu mu géntoon wala loolu mu xamoon loolu mu naroon ci biiram ba bëggoon ab nit mel ko loolu mën nañ ne Maam Cerno moom moo ko jëmmal moo ko def li arab wax tajsid mooy nit ki am lu mu bëgg xalaat ko waaye nit ki di ki jëmmal ko masalan Serigne Touba dafa bëggoon nit ñëpp mel ni nga xamee ne ni la yàlla bëgg nan la yàlla bëgg moo di boole sharia bu mat sëkk boole ca xaqiqa bu mat sëkk sharia bu mat sëkk kenn ku ne xam na ne moom Maam Cerno ci ay jaaram ba muy gone bay magaale ba màggat kenn ku ne xam na ne pratique yi mu doon def ci sharia xawma fenn waaye fii nga xam ne sonn naa ci loo xam ne dafa jëm ci siraatal mustaqima dalay xeeb wala mu soññ la wala mu neexal la sax ba loolu yooyu lu ci war rek dana ko def bu fekkee yedd laa ci war dana la ci yedd bu fekkee neexal laa ci war dana la ci neexal bu fekkee soññ laa ci war dana la ci soññ nga xam ne daal musul séq ak taalibe lu weesu defal ni li yàlla bëgg te defee ko ni ko yàlla bëggee bu defee ko ni ko sunte bi waxee loola mooy li nga xam ne moom la doon def loo taalibe ci wetu lislaam ji wetu taalibe gi ku ne xam na ne nit mënta weesu nit gënal la sa jëmm te jekk fi di fi lim position yi nga xam ne Maam Cerno wane na fa ne Serigne Touba ko gënal jëmmam bari jaru ko ndax bari na la ci gën a am solo mooy dafa mas di wax nit ne ko man day diw ab magasin laa magasin nag boroom a koy tëj feeg dikkul dara du génn su dikkee lu mu bëgg fab yóbbu noonu la defoon boppam ak taalibe mënut a fab sa lépp teg ci loxol nit ba nga xam ne Serigne Touba ci boppam seere na ne Cerno nii mooy Cerno mi nga xam ne man Serigne Touba musta jooyoog man diirub ak ngone musta jiyoo man diirub ak magam loolee ci la sampoon taalibe yi ca la leen jaaral ca la leen yar ca la leen defalu loolu ci mooy defin yi nga xam ne moom la daan definte diggam ak taalibe yi amaa jeexit yi nga xam ne mu la fi bàyyi nag jeexit yi moom bari na waaye li gën a am solo mooy fii nu nekk tey leer na ne dëkk bi nga xam ne tey mooy Daarul Muxti gi nga xam ne mi ngi ko sanc ci ay 1911-12 ci ndigalal Sëñ Touba dëkk la boo xam ne fi nu toll mooy ñaareelu dëkk ci yoonu murit gannaaw Touba dëkk la boo xam ne li nga xam ne moo fi ne ci ay yu ñu fi sos ci ay yëf-yëfaan lu sax la loo xam ne duutu fi jóge lu dul li fi jële àdduna nit nag la mu man mooy sos dara doxal ko ba nga xam ne loola diirub àddunaa ngi fi loola di fi nekk la dafa yaakaar naa ne jooju jeexit jenn jeexit gënu ko am maanaa jeexit ji ca des mooy yàlla dimbale ko ba mu bàyyi fi ci xeeti jeexeeti lu jóge ci moom ñu mu jur wala ñu mu jur seeni waajur muy lolit duutu fi jóge ndax li tax duutu fi jóge mooy yàlla may na ko njaboot goo xam ne ñëpp ay nit ñu baax lañ ñoo xam ne xamuñu lenn lu dul ak mbaax te seen mbaax googu ñëpp seere na ko seen mbaax googu ñëpp tibb si na ci loola doy na ci seere rek ki nga xam ne moo ko fi nekkal tey di sëriñ Abdul Xudoos léegi mboolem ko xam ak loo mën a doon boo dee nit rek nga xam ne nit rek nga sëriñ Abdul Xudoos doy na la ci ak mbaaxam ci ak njubam ci ak amam maanaa loolu ci jeexit yi nga xam ne moom la fi bàyyi taalibe yi nga xam ne moom la fi bàyyi mën nañ la fi limal ay ab limub taalibe yu bare yoo xam ne taalibe bu ci ne rek doy na njiit ci njaboot gépp
nga xam ne ku boo dégloo ay waxam mën na laa wax loola jëriñ ci sa diggante ak sa bopp ak say morom ak sa yàlla bul defee fi sa wet boo royee jubóog yàlla jubóog say bokk jubóog sa bopp bu la defloo boo defee it noonu lay demee loolu ci jeexit yi nga xam ne moom la fi bàyyi jeexit yi bokk na ci jeexit yi tey bu fekkoonte ne nit ko bëggoon àdduna la mën nañ la ne dana am tey benn titre foncier boo xam ne mat na 40 kilomètres sur 40 loo xam ne daree keneen nekku fi daree keneen nekku fi bu dee doomam la bu sante Mbàkke doomam la wala sëtam bu santul Mbàkke taalibeem la wala doomi taalibeem la ba nga xam ne mënees na la ko wax mu leer nañ loo xam ne bokk ko kenn séqu kenn yoonu kenn nekk loolu daal ci jeexit yi nga xam ne moom la fi bàyyi la. waaw léegi nag nga fàttali ñu li nga xam ne lii dëgg moo waral bis bi. waaw léegi bis bii tey nga xam ne moo di nisfu Sha'ban ci arab mooy xaaju weeru Sha'ban mooy weer wi nga xam ne moom la wolof di wax baraxlu dëgg-dëgg bis man xam naa ci lu leer bis bi bu njëkk sëriñ Modou Awa Balla yal na ko yàlla dool leer mooy ki nga xam ne moo magoon ci doomam yu góor gannaaw bu mu fi bàyyi ko xiram gu mu xeer ci baayam boobu ak taalibe gu mu am ci moom nga xam ne def ko woon sax waajuru ba ma ngi ko defoon ab sëriñ moo taxoon mu ne woon fas na yéene taxawal bisu bopp danañ ko dajale fii taalibe yeeg mbokk yeeg ñëpp ñuy fàttaliku maam Thierno Birahim boobu ñu ngi ko daan def ci weer wi waaye nag ñu daan ko def ci ñaar fukki fan ña ca ak ñeent ci weeru Sha'ban loolu ci la ko sëñ Modou Awa Balla daan def di ko fi def ba ab xalifa ñëw boo xam ne moo di sëriñ Fallilou moom di def ay mbég ci bis boo xam ne dafay bàyyi ko moom bokkul woon ci ay xalaatam ci loolu sëñ Modou Awa Balla taalibe gi nga xam ne moom la làmboo nga xam ne dara lu ak taalibe safu ko te du ko jëfe ca la ko sëriñ Fallou joxe ndigal ne ko kon kat léegi bis bii ngeen daan daje fi daaru damaa bëgg ñu soppi ko ni ñu koy soppee nañ ko def fukki fan ak juróom ci Sha'ban ndax fukki fan ak juróom ci Sha'ban bis bu am solo la ci Thierno ak waa kër Thierno ndax bis boobu mooy bi nga xam ne la sëriñ Touba jógee Gabon te boobu gouverneur Ndar moo yilif fii sëriñ Touba dafa jaari Ndar ba mu demee dafa yebal kenn ci magi taalibe yi nekkoon na nga ma wooyali Thierno mu ñëw mu gisee ndax nit boo ko bàyyee dara tukki ba ñëw war nga na laa sargal nga sargal fi waxtaan muy bis bi nga xam ne ci la maam Thierno ak sëriñ Touba jëkk a gisee gannaaw bu sëriñ Touba bàyyi ko Gabon sëriñ Fallou jox ko ci digal mooy sabab ñu di ko def ci nisfu Sha'ban waaye bu njëkk noonu la woon sëñ Abdou Khoudoss mii fi nekkit waxtaanam yu bari di wane ne Thierno waa këram ñoom ndigalal sëriñ Touba rek la ñuy déglu ak ndigalal waa kër sëriñ Touba bis bi sëriñ Modou Moussa ko digle woon bañ koy def ca bu njëkk nañ ko daan defee defee nu wii ñu koy defee sëriñ Fallilou moo ko digle ba tey ñi fi nekkal sëriñ Touba suñu digle woon leneen it ñu defee ko nañu ko digle. kon muy bis bi nga xam ni dafa tase woon nag giseete woon ak sëriñ Touba ndax bi sëriñ Touba demee ci géej gi moom moo yoroon daara yeeg lépp moo ko yoroon. bi sëriñ dama laa wax ci sama waxtaan ne la kenn mënut a xëccoog maam Thierno ne bis bi nga xam ne la ko colonialiste yi di jàpp bisub keroog dénk na kenn lenn ku dul maam Thierno dénkul kenn lenn lu dul maam Thierno li fi nekkoon ci ay taalibe li fi nekkoon ci ay doom li fi nekkoon ci waa këri boppam li fi nekkoon ci ay yére yu moom lépp ci loxoom la ko tegoon. kii wax ak yow baayam mi ngi bokk ci taalibe yu yi doon soog a jébbalu si waaye moom la ko joxoon moo ko yor di ko yor ba mu ñëw mu soog ko jébbal am na benn naaru gànnaar boo xam ne ab littérature bu am solo la ñu di ko wax Mouhamadou Abdoulaye Al Alawi woy na woy woo xam ne dafa wax ne maam Thierno diir bi nga xam ne la Sëriñ Tuubaa nekk Gabon rabbal muridina wa aqra al banin an nujaba al askiya tilka sinin loola ci wolof mooy maam Thierno diir boobu Sëriñ Tuubaa nekk Gabon ku fi nekkoon ci doom la ca war ci am jàngal na la ko ba saxol sa dugg yi ku fi nekkoon ci ab taalibe bu war tarbiye na la ba nga sell bala nga war a am lépp nga am ko diir boobu nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa nekk Gabon bàyyee ko njaboot